billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin khayra wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen ñi seetaan télé Seydina Mohamed ñu koy wax Kifne TV di télé ki fi nekk te moom rek moo fi ne tey suñu émission jaar-jaar dafa déplacé wu ñëw Dakar fii si Derklé seet yi benn jigéen bu nga xam ne fekkee ne démb El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ñu koy wax mère Ami Cissé nekkoon soxna si Modou Moustapha Fall nekkoon compagnon El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ñu ngi koy bàyyi mu nuyoo mère Ami Cissé. nuyoo yaay bi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. maa ngi sant yàlla di sant yonent bi sant sama ñaari waajur di sant suma borom kër Moustapha Fall ñoo boole Alaaji Mamadou Ngom ba ma xam ko maa xamanteeg Alaaji Mamadou Ngom bi ma xamanteeg Moustapha 67 la booba ci topp ci suma taaw moom laa di boot kër gi ngeen toog fii keroog ba ko Moustapha jëlee la ñëw ne ma Alaaji Mamadou Ngom fexe ba ma am kër jëppal léegi boo kiree nga ñëw fa Fondé maa ngi boot ki topp ci aas bi nga ñëw fi boobu ba léegi El Hadj fu nekk dem na fa ñëw na fu ñuy ànd ak Moustapha xam naa yaay booy après di nga dañ ñëw dugg si foofu incha allahu rabbi dañuy bàyyi suñu beneen yaay bi présenté bi mère Nafissatou Sall. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu sant yàlla julli ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam ñu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci Jëppal seet si soxna Aminata Cissé mii nekkoon soxna Modou Moustapha Fall di compagnon Alaaji Mamadou Ngom de longue date Alaaji Mamadou Ngom doon ñu xam ku ñu mën a wax ci moom lu bare ci àndam ak Moustapha ak soxna Ami mii ak fu mu tegoon soxna Aminata Cissé mii man may rakkam muy sama taawu yaay ma jiitu ci njabootam ndax man la njëkk yar ci doom balaa ay doomam di juddu kon nag ñi ngi ñaan yàlla ñu tàmbalee bismillah rahmaani rahim mottali alhamdulilah rabbil alamin amiin léegi nu ñu dugg si waxtaan bi yaay booy dañ la bëggoon a wax kan mooy Mamadou Moustapha Fall ginnaaw bi nga nekkee woon soxnaam nga wax ñu tuuti si Mamadou Moustapha Fall parce que gis nañ gàmmu yi mës nañ ko ci wane mi wax si kiraama El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Moustapha Fall góor bu baax la woon bu dëggu bu amoon liimaan fonkoon Alaaji Mamadou Ngom torop Alaaji Mamadou Ngom foog suma sëriñ sax rek la ko daan wooyee ñu ne mu ne ko yow yaay suma sëriñ fu ñu mun a dem mu ànd ak ñoom Moustapha nekk xaritam daal nekk xaritam di def lanteeg moom am na yu bari yoo xam ne daal su ci Moustapha na doon na dugg sax bu ko ci génne mu génn ci Moustapha moom Moustapha Fall nekkoon ku baax nag ku baax ku jullite fonk Alaaji fonk waa këram gune yii nii ñoom ñëpp suma kanam la ñu juddoo gannaaw taaw ba Ibu ak Babacar ñoo juddoo ci suma kanam ñoom Tafa ñoom Galom ñii ñëpp suma kanam la ñu juddoo ñu ngi ànd ak Moustapha Fall léegi nag Moustapha Fall nañ Alaaji mosul la toog koor goo xam ne du ñëw suma kër ak ku ma mën a nekk du fa ñëw am fa ñetti fan woor si fa woor ca kër ga yow daa moo nekkoon Mamadou Moustapha Fall. waaw ñu wax suñu yaay Nafissatou Sall lan la siy dolli kan moo nekkoon Mamadou Moustapha Fall.
Modou Moustapha Fall dafa nekkoon suñu xalifa ndax ki jël sa xalifa mooy sa xalifa. man ma ngarale si diggante mag sama mag. sama mag bokk man benn ndey moom muy sama doomu bàjjen. ñu jox ma leen ñu yar ma yar bu rafet. aw ma ci moom fàttaliku bu dul bu rafet. muy ku fonkoon ay waajuram. waajur yi fonk yaayam lool ba fonk ay nijaayam. sama papa jox leen cër. jox Ami Cissé mi cër ba mel ne yaayam. ku fonk njaboot. ku bëgg njaboot ku sonn ci njaboot. denc loon dara ndax njaboot. ku nangoo dégg ndigalit nag. yàlla woon na leen ko Alaaji Moodu ma ne. mu ànd moom ci boobu ànd bu rafet. parce que léppam dignité ko laloon ak personnalité. dëgg la. ngëm ak ragal yàlla. ak ñeme dëgg. mooy li amee wax léegi. léppam ci dëgg la ko tegoon. dëgg la. loolu xam naa ko ci Moustapha Fall. moom fan la daan liggéey responsabilité bu mu mos a yor. dignité ko fa taaj. yan poste de responsabilité la yoroon. damay nekk xale muy gis sama mag. animation la nekk boobu temps mu ngi doon dem Israël. muy bañ koy xam ba muy dem Israël ñu bari tukkiwul. ba mu ci jógee ba mu nekkee Sodeva nekk fa kilifa nekk cadre. ku mu mos a yëlif Sodeva ba léegi si seeni jabar ñi ngi topp soxna Aminata mii. ba mu jógee Sodeva nekk chef personnel Sonacos bu Lindiane. bu Lindiane ci Kaolack. ku mu mos a nekkal Lindiane. xam nga valeur u njabootam. ndax ba léegi jàmm jaa ngi law xale yaa ngi demante seen jabar yi ñu ngi ànd ak ami ñu jigéen ñi ñu ngi def ami seen xarit. ba mu fa jógee nekk conseil municipal bu mairie Kaolack. liggéey fa liggéey bu diiñ. ci champ de bataille la daanoon sax tu peux dire. ndax préparation élection. préparation 4 avril du moins. ci toppatoo installation électricité Kaolack yi. xëy na ci foofu la yàlla indee ni ci la waroon a jaaree. pour rendre son âme dignement. dans la plus grande patriote daal. lépp ci diine. si diine. mu dem ci diine. rafet dem bu rafet. avec un beau sourire. ñu ko yàlla yërëm jéggal ko. amiin ku fa taseel ku fa fekk ak ku ko fa fekk. amiin ginnaaw bi nga retracé cursus Mamadou Moustapha Fall. léegi ñu lay laaj. duma laaj yaay Ami Cissé mooy kan. yow laay bàyyi comme yow yaa ko yar. nga présenté ñu kan mooy mère Ami Cissé. mère Ami Cissé nag ku ma ci laaj ma sawar. di taawu góor gu ñuy wax Alaaji Jéeri Biraan Cissé. ku dégg Saalum dégg nday tawa. baayam doon kilifa dëkk boobu. diiñ borom alxuraan. di doomu soxna suñu doon wax Xadijatu ba ñuy wax Kàjji Ba. di jigéen ju sëy ju baax ju muñ. mu ñoo nekk taaw. mu nekk taaw une famille de jigéen ju joboot. premier sëy bi yàlla ba ñu sëy beneen sëy mu jobootee ñaari yoon. mu uuf. di ko ragal. di ko am diine. di ko rafet wax ak xalaat. amul rakk bu mën a toog def reproche bu ma defee wala ba ma xee lu ma naqari. dafa yaayam dee dund mu uufal ko yaayam dee mu uufal ko. te ba tey bi ñuy uuf. ba sama présence su tey jii ci fii. ci uuf boobu la nekk ba tey. dégg ndigal sëy fañ ko dejoon mu toog fa demul di ko utul xarit utul àndandoo. bu dul yaayu jëkkëram. ay jigéenu jëkkëram. ak mbokku jëkkëram ak ay mbokku boppam. yaayu jëkkëram dafa ko buggoon. donc. jigéen jooju Ami Cissé. mu nekkoon nag. ci poste bu noble. di santé. ñu liggéey fa liggéey bu rafet. commencé fu ñu maternité. man sama génération xëy na man su du woon sama yaay moom moo may for. mais sama ñu ma maaseel ñëpp ci loxoom lañ jaar moo leen réewle. bi mu sëy Kaolack mu nekk PMI Kaolack gune yu bare moo leen vacciné. gune yu bare moo leen doon toppatoo ba fi mu ne nii day jot ay kaddu doom yoo xam ne ñoom mu ngi leen doon vacciné te màgg nañu. te lu mu ci mës a def laabiir lu ko defee ak rafet xol. compagnon daal mooy njobootam. demul di ko ba léegi amul xarit amul ànd na njobootam ñooy xaritam. xëy na boo fi ñëwee boo sama rakk bu góor boo ko man day bàyyi dafa dem fu ñuy xëy na boo ko fekkoon tey. moom itam moom day nekk kilifa bu jege fii. ku xam ci Ami Cissé. ni ma ko xamee. ku xam ci Alaaji Moodu moom ak Moustapha Fall. ñun itam ni ñu xamee ci ñoom. kon yal na yàlla yàggal ko. amiin fanam. amiin yàggal taxawaayam. amiin yar dafa fort te dafa yàgg. te boo xoolee
te mu yar njabootam ci dégg ak topp man seen tata la de seen rakku yaay la seen bàjjël la mais lu ma neex lay doxee ñëw ñëpp sama xarit lañ seen génération la alhamdulilah dëgg la yar moo fort te ku la yar jox la jikko te ku xool sa comportement xam ne nii moom yar na la dëgg léegi ñu ñëw suñu maam Aminata Cissé ñu koy laaj Mamadou Moustapha Fall nan la def ba xamanteeg El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ñu ko gënoon xam si Modou Ngom. Moustapha Fall mu ngi xamanteeg El Hadj Mouhamadou Ngom ci Maguette Sow. Maguette Sow. liggéey BNDS. waaw ak Vieux Thiam. ñoom la xamante loolu noonu ñoo ko présenté El Hadj. mais gannaaw gi ñoom ñi ko présenté woon sax. moom ni mu duggante woon ak El Hadj xëy na sax ñooñu meluñu woon noonu moom daal dafa taxante woon ak El Hadj nekk doomu ndeyam. mu defu ko woon sëriñ. mag la ko defoon. xam nga jëloon kilifteef yëpp. El Hadj def ci boppam. fu nekk man mii fu nekk dem naa fa ci xariti El Hadj. dem naa fi Caaroy. ci kër Habib Turandoori El Hadj am na doom bu tudd sax Habib Diaw. dem naa fi ci kër commissaire Ba. ànd ak ñoom kuñ daan dem daal. damay ànd ak ñoom kër Maguette Sow kër Vieux Thiam nag dafa teel a gaañu. ak Habib Sow ak kii ma asasula ak Habib Diaw. dañu teel a gaañu. waaw léegi nag nekk Kaolack. ñaani yaayi Moustapha. moom moo ko def. wax ne at mu nekk. nañ ko defal ñaan. wàcceel ko kaamil waaye gannaaw gi sax. dafa ëpp. loxo booba ñoom dafa ñi ñëpp xale lañ. ñoom. jar na sant yàlla jar na sant yonentam bi jar na sant borom bis bi nga xam ni moo di ajaratu Mariétou Niang ndax ñu bari yéene nañu defal seen bopp wala defal seen waajur te yàlla antawu ko yonent bi moom mooy xayru xalqillah yàlla nee na ci alquran alkarim wan najmi ida hawa wa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha وما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى loolu doy na sëkk ci fi xaqi rasulillah yàlla nee na lu yonent bi wax rek lu Muhammad wax maa ko wax lu mu def maa ko def yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu lu fi nekk yëpp ci dalailul xayrat et puis bu ñu yoree yëpp Muhammad lañ ci bind معنى ذلك فإن سر دلائل الخيرات أخذ من اسم محمد صلوات الله وسلامه عليه kon bu ñu ñëwee fii fekk ne ci Moustapha Fall ki nga xam ne genn wàll la ci Abdoulaye Dia suñu mag ci suñu mag li tax ma wax loolu yuxrijul hayya minal mayti wa yuxrijul mayta minal hayyi loolu man dama nekk ci biir ndaxte yàlla nee na bu ma neexee ma génn lu dee ci li dund génn lu dund ci li dee ba nekk ma génn ci li dee moo tax ma wax loolu wàcce fa kaamil dëkk ba yëpp daje fu ñu noonu la ma defal fu ñu ne dafay xam suma waa kër suma waajur ñu ñëw fa fanaan fa yendu fa ba ci guddi ñu demaat dellu El Hadj daal li ma mën a wax ci moom bare na daf rek man xëy na wax daf ma yombul mara mii bu ñu ko tuddee nii tey sa doom bu góor waaw bi ma ko ëmbee ay nopp
weeri koor mu ñëw xam nga weeri koor bu jotaan dafay ñëw suma kër am fa ñetti fan ñu defar ndogu ba pare ma jógee ci suba ci guddi gi di ko defalal xëdd ma gis ma jaaxal mu jógee ci benn néeg ñëw gis ma jaaxal ci moom mu mel nii ci élage mu génn mel nii tubaab karaw gi wàcc te rek ma ne bëre duggaat ci suma biir néeg ndeke moom gis na loolu ñu toog ba kii mu ñëw bëgg Moustapha oo ko ne ko Ami defe naa tiit na dindi saafara jox Moustapha ne ma wax ko mu naan mu diwu Moustapha ne ma Ami defar nga ndogu li kii xëdd bi ba pare ma ne ko waa defar naa ndogu li mu ne ma lan la ma ne ko man de li ma gis ñemewuma ko wax ñu ma loolu tax El Hadj ñëw ba fii ñu diwu ma saafara bi jox mi ma naan mu ñëw te suba ga xam nga dafa reelu woon nag ko neexee dafa ay waxtaan ngay ree mu ñëw ne ma soxna Ami ma ne ko amu ne ma tiit nga de waaye looy tiit suma turandoo bi laa doon siyaare te boobu kat xaw ma ne maa ngi ëmb yaa ngi ëmb suma turandoor bi laa doon siyaare ma ne ko sa turandoor bi ne ma waaw ma ne ñu toog ba ñibbee ma ne ko waaw Moustapha El Hadj lu ma wax ne man dama nekk jigéen bi man ci sama bopp sax échographie lañ ma defal joxagul ma résultat mu ne ma wax nañ ko sumbul malaa juddu muy moom ni muy malaa ni tey malaa juddu nangu la jàng nangu la def dara su ma ñëwee di dóor di kii mu ne ma li nga malaa mi bàyyi leen ko ma ne ko ñëpp dañ nangul jàng te malaa nangul jàng mu ne fépp ku jàng fu mu taxaw malaa dina leen jokkati bàyyi leen jàng te lañ ko bàyyi ñu nii tey masha Allah foofu daal jaar ngeen fa ak El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom mu nii mu ngi commencé jéeme épisode yi ko marqué si El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom comme mag noonu mag buy wax danga koy bàyyi mu évacuer li nekk ci xelam parce que quand on dit une vieille personne rek on a tendance à dire l'oubli moo tax dama koy bàyyi mu libérer li nekk ci xelam yëpp léegi nag yow mère Nafissatou Sall ñu ngi lay laaj El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom est-ce que fàttali nga bi mu daan ñëw Kaolack baax a premier séjour am ñuy war a ñëw 2 jours avant Ami nañu dañuy am gan gu màgg te yéenay taxaw ñoo fa nekkoon di xale man ak beneen doom bàjjanam jox ma mission ni ma xam naa ni yaay xam ni nga leen di nar a joxe ñuy naan yóbbu kaasu ataay jël kaasu ataay yi ku ci ne mu yedd ñu daal yar ñu ni ñu war a defee sama papa ñu Moustapha invité ko mu war a jógee fu ñu ñëw ak El Hadj jotul xamante nag ak kenn boobu Moustapha rek la xamoon ak Ami yàlla ba mu defee ba oto yi gaare mu wàcc mu ngi dugg ci kër gi nuyoo ñëpp fay ko ñëpp jóg taxaw ko nuyu sama papa nga toog ci fauteuil ci saal bi mu yegg si jox ko loxo ni ko sàll sama papa yi ree ni ko xam ni kon ki mooy Alaaji mu ni ko Ngom dama suñu gisante mooy lu ñu marqué woon ndax ñoom ñaar gisante woon te Moustapha wax koon ni ko góor boobu na fi nekk ñu toogaan ni amoon na chaise yu Ami amoon yu maroo ci digg ëtt bi wuñ ko fa tegaan bu El Hadj toogee danga daan gis benn mandarga xam nga xale dafa curieuse day def lumière comme étoile xale bu sopp mooy gis lu nekk en général su toogee affaire bi dafay nekk mais su jógee affaire bi day dem wala soo seetloo su doxee day mel ne affaire bi lu ko topp su fa chaise bu jógee day def comme benn genre rectangle bu sew ci mur bi fi janoog fi muy toog toujours su jógaatee mu def même chose comme moom su ñëwee du toog ak mag ñi ci xale yu ndaw yee daan nekk di dajale di fo sëgg ni Moustapha di sëggee nii di sëggi xool nit man ko dafa am luy tege fii te soo jógee day dem te su day nekk am luy nekk fee soo jógee day dem am luy tege fee te soo jógee day dem mu dee mu ne ma du dara toog mbiru yàlla la xëy na maay tax mu ne fi daf daan def 3 fan yooyu kër Ami ba mu waxee Ami melokaan mooma ca fajaru koor googa ba koor ga jeexee dafa waroon aji mu ni du dem te ñëwul xool Ami bés boobu aller et retour la def Kaolack fàtte naa loolu sax
mu ñëw fekk Ami toog mu takkal ko jaaro or bu am perle fine ci baaraam bi ni ko damay aji insha allah waaye bala ngaa wasin dinaa ñëw dafa waroon mujj màkk ak boobu mais ba mu demee màkk dafa ñaan lu mu tàmbali loo xam ni munu ngor may koon du ko àggale te su ko àggalee dootu fa toog àggale ñaan nga Ami jour boobu Ami ci këram la doon amee doom bi doomam di jooy ak Moustapha di jógee Sodeva yegsi ne dañ ko woo ne kon nañoo teeru Alaaji mu ngi war a wàcc aéroport Ami ne ko addi Alaaji waragul ñëw di ñu ko Alaaji de nee nañ naa ko jëli aéroport Moustapha dafa xool lii dafa dem aéroport jëli Alaaji mooy maraam yi xale day am takk te man noonu laa meloon si ñoom lu bare mën naa bàyyi mu jàll mais fekk fàttaliku naa donc Mamadou Ngom noonu la nekkee woon ak Ami mosu ko wax Ami Aminata soxna Aminata rek la ko daan wax ak soxna Aminata rek noonu la ko daan woowee mara ñoom ñu tudd ni Mamadou Ngom comme ni ko amee fu Ami mos a nekk fekk na ko fa ñetti fan koor fa ma ca mos a nekk ak moom booba séyeguma ñu ñoo daan jox ko ndogu yi yaay Moustapha Fall dëkkoon Batoir ñu yóbbu ko mu dem jigéen ji gaañoo mu saxal fa jàng yi am ñu wax jàng yi dem ba ëpp doole bi sama yaay gaañoo 62 sama yaay ak Vietnam ñetti fan lañu rawantee ñoom tonton Habib yow ñooyu ñëpp dañ daan ànd ak El Hadj fu mu jëm waaye bi sama yaay gaañoo El Hadj moo ko njëkk yëg sama mag yi nekk Dakar te booba kenn annoncé wu ko sama nijaay bi wax si sama mag yi amitié sama yaay gaañu na ndax dañ leen waroon nañu jiitu si waaye yàlla dogaluloon ñu fekkee dog bi dañ fekk Mamadou Ngom si buntu kër ga donc moom moo leen ko njëkk a yëg te kenn wax bu ko woon dañuy ñëw fu ñu ba ñuy yegg si ñuy dawal si rob bi Mamadou Ngom fay ci buntu armée yi juste ñuy rob sama yaay mu dugg ci armée yi nekk ñu bari dugg nañ ba génn ñu téye Moustapha ak sama papa ñu duggaat mu taxawee ci armée yooyu dafa ne nañ sant yàlla ci jigéen ji fi jóge waaye ba ñu yegg kër waxtaan insha allah mu jëkk mu ni laa ilaha illallah mu ni de kilifa bu mag a ngi fi bu yàlla may waaye dafa moon ay jur te jur yi dinañuy tooñ léeg-léeg ña ñuy tooñ di la rus ndax sa daraja ni yooyu day téye nit tuuti nañ ko defal nangam ak nangam parce que benn doom bu góor lam te mënu ko def te suñu maam booba benn doom bu góor lam te doom bu góor boobu nekkoon dans ci capacité wu ko doon defal ko ñaar defal ko lool mu ne fii nangam moo fi tëdd fii nangam moo fi tëdd fii nangam moo fi tëdd waaye jigéen ji yàlla baaxee na ku tëdd jotat insha allah mën nga tey te kooku mooy sama yaayu yaay te mosu dugg ci armée lu fu ñuy yooyu mosu faa dugg donc ñuy xale kilifa yi ñoo waxtaan bi ñun tam ñu fekkee donc ñun tam muy lu ñu noté ci lañ dund ak Modou Ngom ñu ngeen du def moom daan ànd ak Moustapha ak Ami di ñëw Tëngéej ba man ma sëy si Dakar ñu jógee fii ak suñu jëkkër yi di ànd ñëw di leen fekk Tëngéej guddi àjjuma ba at bi ko Ibou Sakho waaw ci guddi àjjuma bu rëy jàng bu rëy booba Ibou Sakho ni ko moom Modou Ngom feeñal ñu jëriñoo la loolu Ibou Sakho moo ko waxoon Modou Ngom na boobu doy na nag feeñal ñu jëriñoo la kon diggante àndu Ami ak Moustapha Fall dama ci mag xale yi moo tax ma mën ci am dëgg la est-ce que mës nga fàttaliku benn gàmmu bu mu defoon Kaolack waaw gàmmu Batoir waaw yaayu Moustapha waaw gàmmu gu mag la fa def parce que gàmmu googu année boobu mu jigéen ñi ñëw nañ ñëw bu kenn woowu leen te ñu ñëw ñëpp ay borom daraja lañ te ku ñëw toog ba nga toogee xam nga ni fekk nga fii kilifa goo xam ni ay zikaram moo leen daan fantal boppam nooralewu ko woon ak kenn dégg nga mun ñun mujj gi zikaram sax lañ daan fooy di ko waxtaane waaw zikaram sax lañ daan fooy di ko waxtaane donc muy gàmm dafa ñaan yu rëy na comme léegi da ngay toog ba yàgg mais ngeen dem ci service yeeg joxe yi
li ngay toog ci naata bi da nga ci ñëw toog ci for ci dara mais après da ngay demaat mais buñ paree bu kase day génnee ba ñu seetaan ba bari dañ ko ciy jàpp dëgg la xam ni loolu tam ci moom léegi ñu delluwaat suñu yaay Aminata Cissé ku ànd ak El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom xam dara si Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam lan leen si jàngaloon jàngal na ne ci lu bare waaye de waxtaanam yëpp Seydina Mohamed la woon sallallahu alayhi wa sallam waxaan mu ne man Seydina Mohamed daf ma uuf daf ma yiir daf ma jàpp comme ni nit di doom di téye ni ndey di téye doomam ni mu koy pilee nii noonu la ma kii def noonu la ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man kenn mënalu ma dara surtout bu aaluwaan fii su aaluwaan sax yow ci sa bopp yow mi ko kii sax dangay tiit mais su fekkee ne aaluwul nag dafay woyof di la waxtaanal ba danga ba nga naa def ne kii xamul dara waaye bu aaloo rek dafay su ñëwee bu waxee ma ne nangam as ci Moustapha dama élage kenn xamul foo koy jaar man rek maa xam fu ma koy jaar ndax man yu bari fekke naa ko am na kuñ dëkkaloon foofu Badiane xaw ma ndax Mor Badiane yéen a ngi dëkk ak moom ba léegi naa génn na àddina kay waaye kër gaa nga fa waa kër gaa nga fa Mor Badiane te tollu woon na temps ba mu yaakaar ne moom li nekk ci moom moo koy jox élage xam nga jigéen saytaane la dëgg la su ma Moustapha daan nettali ne jabar gi daf koy wax naan ko yow li élage xam yaa ko gën a xam yaa ko gën a xam te boo ñëwee fii topp ci élage noonu yooyu yëpp buñ demaan guddi àjjuma te élage daf koy wax mi di ko dégg seen kër yi ñoo sësoo ki la ni miir bi ñoo defante wala ñu di ko dégg man xale bi de lu nekk dama mënta wax rek mais am na yu bare yu ma fekkee ak yu ba xam ci élage ku ci nekk nag am man léegi yaay Moustapha mii la ma dalaloon su ma ñëwaan Tëngéej du ma dem fenn du kër néegi na way seen foofu la ma féetale woon néegi na way seen laa nekkoon léegi kii Tidiane Mbodj di nga xamanteem ak Tidiane Mbodj itam defe naa ci ñoom Moustapha la jógee woon waaw ndax Tidiane Mbodj Kaolack la dëkkoon xam nga moom itam soo waxaan mu ne man duma topp kenn li ma am yàlla ma ko defal waaye kii ma topp bu ko topp rek perte loo moo tax ma topp Alaaji mu perte loo yaayi Moustapha bugg ko bu bugg yaayi Moustapha yaayi Moustapha sax dañuy taxaw foofu noonu parce que ñi dans les archives ñu ngi dégg nii mosoon na feebar ba entré góor gi ne kenn du ko opéré léegi dañu bëgg nga retracer ñu un peu l'histoire foofu rek fekkee soxna Aminata yaa ngi fàttali ko lool daf satu yaay Moustapha dafa am hospitalisé principal Moustapha ngi Kaolack Moustapha ñëw guddi gi yaayam feebaree ba sonn Moustapha fii kër gi booba dañuy door bi muy ñaari néeg yaay moo tuddoon nan Mareetu Ñang waaw ma nekkoon yaay Moustapha Fall Moustapha wàcc ci oto rek feebar boo xam ne daaneel ko ndeke boobu dafa ko amoon pays lu nekk ñun def mais lim feebar yëpp élage daf koo ko ne ko sa yaay kenn du ko opéré mu bisturi jaar ci moom feebaram bi mu feebar noonu rek mu jël oto fii ma ne ko tee nga jàpp ci yàlla rek mu ne ma déedéet li élage wax dinaa ko def ñem hôpital rek fekk médecin bi bañ dugal mère bi bloc ne dañ koy opéré Moustapha ne leen kenn du ko opéré magam bu góor Yamar ne ko tee nga bàyyi ñu opéré ko médecin yi ñu wax Moustapha ne ko yaay suma mag waaye kenn du ko opéré li ma élage wax loolu lay def kenn du ko opéré rek fi mu waxee loolu rek mu évanoué hôpital loolu nag colonel bi ne gannaaw doom ji wax na loolu ba crise fi buñ opéré yaay ñu jëlaat mère bi delloo ca saal ba ba Moustapha ki mu ñëw ne ko Mamadou Moustapha sonn naa ñu ma jël rek di ma dugal di génne Moustapha ne ko sonn na nga de waaye xaaral am na kuy ñëw yàggul dara rek élage egsi ñëw ne ko yaay ma ko am ne ko élage man sonn naa médecin yaa ma sonal fi ma dugalee fii génne ma fi Moustapha ne ma kenn du ma opéré
mu ne ko yaay yow kenn waru la opéré waruloo tëdd ci hôpital bi di la opéré te booba mu nga amee woon cancer de l'estomac ko waaye doo dee ci ba mu génnee hôpital dundaan na ñaari at door a dee ci cancer am yaay Mariétu ñi waaw ñëwaat nag dak Kaolack def ay affaire nekkaan nit daal daane waat ko rek nag kii daa def ko nag yow kenn du la opéré bisturi du dugg ci sa yaram loolu yëpp xam na ko ci am na weeri koor woo xam ne ñëwul woon Kaolack Moustapha defar ndogu oo benn chauffeur am bu ñuy wax Boy Caam naa bos la doon liggéey ak moom so de wala doon liggéey ak moom man ak ma wujj xadindooy ñu pare ndogu li Moustapha ne na man di ngeen ma fekk Tëngéej ngeen pare Boy Caam dina leen indi ñu ñëw ba diggante Tattaguine ak Ouro xawma suñ oto ba paan muy taw ndox mu bare rek boobu xam nga téléphone portable mi bari amuloon noonu ñu toog muy taw rek di taw rek noonu Moustapha xawma nu mu def ba jot chauffeur bi mu ne ko yéen fu ngeen nekk mu ne ko ñun de dañ paan diggante Ouro Tattaguine ne El Hadj ne na di ngeen yegg si ñu ngi toog di leen xaar ñaan naa suma borom ne ko na arrêté ndox mi na arrêté taw bi ngeen mu ngi ñibbisi ñu ko waxee rek taw bi arrêté Abu Caam kii di ree chauffeur bi waaw xaleel comme ñoom nii rek xaleel la ko lool mu dee mu ne waa dégg leen baa bi waaye mu ne nee na arrêté na ndox mi dootu taw suma wujj xadim loolu ne ko yow de yaa ñeme El Hadj waaye ñun ñemewuñu dang di xaleel moo tax nga wax loolu rek mu taw bi sebeti ñu dox ci bis lañ jógee Ourour boobu muy taw boobu balay 9h30 egsi nañ bunti kër ga Tëngéej ñu taxaw ko mu ñëw nag taxaw xam nga nii la daan def la koy ñu taxaw nag ne yegg si ngeen waaw mu ne ma yàlla de suba xarit la lu ma ko ñaan de moom taw ba nu mu def kii ne ko taw bi kay arrêté nag noonu Boy Caam ne man nag tey jii nag laaj jëm ci El Hadj tamit nekk keneen ku ma wax ma gëm El Hadj laay gëm loolu it war nañu ko loolu mu ne te booba kër gaa nga fees del duñu xaar ndogu li waaye loolu dafa tase moom màgg El Hadj feebar nag sonn xam nga ni mu amee woon fitna rek sonn noonu ñaan bi def ko ay garabam ba pare ñeen bi yëkkati ko boot ko mel ni ko boot xaleel boot ko ca Màkka yóbbu ko ci dalam pour mu tëdd foofu noppal te la jàppee nag meer bi ne moom mooy yaayam kooku daal moom mooy yaayam gannaaw moom moo ko mun a boot comme ku boot liir moo kooku mooy yaay Moustapha mi de mère Mariétu Ñang moo bootoon El Hadj Mohamed Moustapha Ngom Tidiane Mbodj tamit am na épisode Màkka ba mu dajee Tidiane Mbodj sa Màkka fekk sama présenté woon ko Sénégal ba pare mu dajee moom Màkka ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gestu xëcc ko ni ko yonent nee na ñu bëri fi di ko wéy di ko tàgg dañ koy def noonu rek pour ngir sol yow nag sa wéy dafay xëcc juróom-ñaari asamaan ci sa biir nga koy génne ba mu xëcc juróom-ñaari asamaan moo taxoon après mu jël Tidiane Mbodj fu nekk mu fay ànd ak Tidiane Mbodj ñu dafa woon révélation boobu Tidiane Mbodj Tidiane Mbodj bëgg woy sax bëgg kër yonent bi foofu commencé indi may mu ne ko bul daaneel soo daaneelee mu jóg te yonent bu jógee àddina tukki sallallahu alayhi wa sallam léegi nag bu ñëwaan ci jàng sax moom mooy dugal Tidiane Mbodj te bu dugalee Tidiane Mbodj day jël loolu comme après koy wax ni kii nii bu leen gisee ma koy wax mu def ko moom ñu bëri xaalis rek moo leen ciy dugal mais moom mosam dafay bëtt juróom-ñaari asamaan te en fait un musulman dëgg man je dis Tidiane Mbodj mënu tàgg yonent bi te sa xol te doo ko yëg
soxna Nafissatou Sall yow ban fait encore moo la marqué ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom bu ngay rappelé wu. dafa ñëw Dakar jaar yu 22 ans sama kër mag. ci topp ci ami mi. ñoom doom deuxième doomam bu góor nga ci Amérique tey. jox Umar bun Xattaab. mu waxoon. di jooy ba jaaxal leen. bés muy jooy Alaaji yegg si fa. te leen ko El Hadj Umar day yuuxu rek day jooy rek. mu ngi bàyyi leen jàmbur. daal di jël kaan bi mu daan yor. daal di ñaan joxoñ ko ci ji ba pare wërale ko. daal di dem. ba génn rek yàggul dara jànq bi tàngaloon ndox. di génn tasee xale bi roose ko ndox bi. te teyu ko mu lakk. dañ ko woowee ni ko xale bi dafa lakk mu ne leen alhamdulilah bu génnoon ci buntu kër gi car rapide yooyu di jaar dañ koy fii te buñ ko fiiroon du jóg. loolu it fàttaliku naa ko ci moom. mais Israël boobu ñu jiiteloo ko ci mosquée Baytul Maqdis boobu. ñu jiite julli gi ba julli gi jeex muy génn manteau bi ba léegi lu weex la jiital sol manteau bu noir photo yi. nga gis fuul bi li ñu génnee. topp ko. muy génn parce que. kooku góor gi la woon. moom la woon El Hadj Moustapha su su génn loolu du doyee. parce que boobu émouvoir na leen. waaw loolu amoon nañ ko ci lu ñu fàttali moom nag xam nga bu lii bettewuloon. dëgg la. xale ñu xam ci Modou Ngom bare na. waaw. waaye nag. alhamdulilah biñ ci tombee nag. ba mën a wax ci moom dara. waaw sant yàlla. émission bi nag mi ngi tiré à sa fin. parce que pratiquement li ñu bëggoon xam ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ak diggante mag Moustapha Fall rappelé ngeen ko. maire bi tamit rappelé na diggante moom El Hadj Moustapha Ngom. yow tamit rappelé nga diggante mag moo wax ngeen fi tamit ay faits marquants yi ngeen xam ne marqué na leen dans votre vie. ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. léegi balaa ñoo tëj nag ñu leen di laaj lan ngeen di wax ci Dalaa'ilul Xayraat association bi mu tuddee Seydina Mohamed soppee Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Dalaa'il nag. ñu ngi koy sos fekk xam nga jigéen boo nekk sa néegu sëy barewu moom jot waaye suñu doom yi ci daan dem. ñu dem guddi àjjuma yi. ñoom Asa ñoom Pape Sall. ak xale yi daan na dem ak ñoom mais ba yàgg. xale yi mujj di continuer. moo tax xam naa foofu ñoom ñooy mën def continuer. kii bi affaire bi. mais entre parenthèse sax dama ko fàtte mais bi rek laa ko posé. mais waroon naa laa wax tamit lan nga xam ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xëy na bala ñoo xam Allah ji sax waajur dañu tàggatoon ci moom. ba ñu miin ko lool. ndax jullit dëgg. balaa doon jullit miin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye gisoon nañ ci Modou Ngom xasida bu mu yëkkatoon Yonent bi la tagg. su nekkaan gare kër abi booy sentir ne mu ngi xaar ci dara. mu bés mu toog. bu ne Allah rabbi maliki mulki zul jalali wal ikram. ba yuuxu ko rek. mu ngi aal. bés boobu mu def ko benn xaritu Moustapha. moom dafa fiire woon Moustapha. ñëpp gaañoo doo tudd ci ñëw yegg si. indi yekk ànd ak jigéenam. indi yekk bu bare ay ginaar ak lépp. teg wax seen waxee rafet ba dem. mu ni xaj bu amee ci kër gi sax bu leen ko jox ñam bi yóbbu leen ko ñamu mbaam. kenn lekk ñam bi ci kër gi. na ngeen fàtte. mu ni ñam bi bu ko kenn lekk ci kër gi xaj bi ci kër gi sax bu ko lekk nañ ko yóbbu tuuri ko mu ñamu mbaam. lekk boobu noonu nañ ko génnee kër gi. loolu it fàttali ko naa ko ci Modou Ngom. danaa leen su bettewuloon tey na fi nii rek. dina wax lu bare lu mu xam. dëgg la ci su Modou Ngom Moustapha Fall. dëgg la. ndax mu jëloon ami mii nag. muy jigéen. mais xëy na mu gis ci moom maandu ak dignité bu tax. du woon ragal a waxtaan ak moom ci kanamam ak Moustapha. ak du woon ragal a waxtaan ak moom. soxna Aminata nii. loolu yàlla may na ko ci Modou Ngom. ak beneen parenthèse mais l'épisode de la société qu'on appelle Sonacos. waaw
El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom moo na see wax dara Mouhamadou Moustapha Fall. waaw kooku nag ñu ko bés boo ko mënta man sama sëy di dem di ñëw. léegi naa ko as maire bi waaw maire Aminata Sonacos lan la ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom waxoon Moustapha Fall. dañuy wax ni dañuy jël Sonacos bu am ci gerte gi ren. waaw. pour le quota dañ koy yóbbu Ziguinchor ak Dakar muy julli ba mu defoon ca Seko. te ñu mujj jël gerte gi yëpp après indi ko kaw la épisode boobu la. boobu mooy beneen épisode bi. mais julli Sonacos bi. arachide bi yëpp dañ ko doon yóbbu. Ziguinchor ak Dakar. mu ne ko ñun de dig naa ren suñu usine bi defar diwlin. mu ne ko di ngeen defar diwlin muy julli ba mu defoon ca Seko. fi ñuy def gerte yi. julli dafa waaw. mais bi may wax nag ci son moo di ba mu politique bañ ko naree nommé député. mu ñëw wax ko El Hadj ne ko député. bul jël député. ndax député boo ko jëlee. yaay nekk jaami politiciens yi ndax dañu naan ñoom ñoo la fal. waaye di nga am feneen foo xam ne. yaa fay kile sa bopp daal. kenn du la sonal. te mooy gën député. te lañ ko nommé nag. chef personnel bu Sonacos. mu Sonacos si kaw la. moo di wax rek ne. xam nga boobu dañ jëloon gerte gi yëpp yóbbu. Sonacos amatul gerte. bu Kaolack. mu julli fa ñu naan fii Sonacos ren boo moytul liggéeykat yi duñ liggéey. ndax diwlin du am. leneen fi am jël nañ yëpp kii. mu ne leen bu neexee yàlla. fii mu ëpp diwlin sax Diourbel. ak Ziguinchor. waaye ñu ko waxee woon noonu la. nan la ko defee. kiraama boobu daa waxoon na ko. incha allah rabbi jërëjëf. ñu ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin émission bi mi ngi jeex ñu bàyyi suñu yaay Nafissatou Sall mu tàggo après ñu jox suñu maam Aminata Cissé aussi mu tàggo. waaw kay di wax alhamdulilah rabbil alamin di ziar mboolem jullit di nuyu ñëpp di ñaan yàlla jàmm ju bare di ñaan yàlla jàmm dellu si ci àddina bi. amiin amiin. ak ci suñu réew mi. dàq mbas mi ci àddina bi ak suñu réew mi. ba ñëpp dellu ci seen sago ba ñëpp mën a reprendre seen activité. amiin amiin. ba ñu mën a sax ñun tam nag mën a jógaat nag di dox si dox bi di ñëw tëngee. amiin amiin ngeen demee ko suñu njaboot ya fa nekk. amiin amiin. yàlla am na ko mën ko yàlla nañu ko yàlla defal. amiin amiin. Seydina sallam. amiin amiin. njabootu moom du ngom it léegi tàmbali yàlla na doon dem ba nekk office yu mag a mag ba romb ñoom. amiin office télé yi fi nekk. amiin amiin. yàlla dafa ñu ci lu koy suñu yor. amiin amiin. ak Seydina sallam. amiin amiin amiin. amiin amiin jërëjëf yaay looy tàggatoo. waaw xanaa di sant yàlla rek. di sant yàlla rek di gërëm sama ñaari waajur. di gërëm borom kër gi nga xam ne moo tax ma xamante ak El Hadj. ak El Hadj ni ma defoon. def na ma loo xam ne sax ki ma doon séer xëy na bëgg na ma waaye dama El Hadj fonke woon. moom fonke ma ko. ma fonkoon yërëm ma. ma fonkoon yërëm ma. di waxal man. waxal man. alhamdulilahi rabbil alamin émission bi jeex na li moo nekkoon émission jaar-jaar mu nekk émission ba nga xam ne day fàttaliku El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ak ay compagnon am te tey ñu ngi ñëwoon ci benn ku jege woon El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom ñu koy wax Moustapha Fall nekkoon ci Kaolack nekkoon en plus chef personnel Sonacos bu Kaolack et compagnon de El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom moom la ñuy gis ci archive yi ñuy wax ci benn gàmmu ni kiraama El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom nekk ko fi nag mais tey dañ fi nañ émission à titre posthume ndax soxnam moo ko def ñu koy wax yaay Aminata Cissé ak beneen doomam ba mu yoroon ci këram ñu koy wax mère Nafissatou Sall ñu leen di wax wasalaam ba beneen yoon incha allahu rabbi. Amen.
حبيبي مصطفى حبيبي حبيبي